ملك يا مؤمن يا مهيمن اغفر لي بسم الله يا من يؤمن ملك يا مؤمن يا مهيمن اغفر لي بسم الله يا من يؤمن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همذات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سدد لساني نوّر جناني صفي أماني وزد برائي. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا ولي الله يا نور مصابيح حضرة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تبارك وتعالى تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. noo ngi jiital sunu kàddu sant sunu borom subhanahu wa taala, borom boobu nga xam ni moo ñu jële ci ñàkk amal ñu ay xéewalam bari ci ñun lool ba mënuñ koo lim te wax jooju mu wax ñu ko wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. kon ñoo ngi koy sant ci xéewalu yaatu yu bari loolu di jullitee sëlmal ci Mustafa afdali xalqillah ki nga xam ni moom la yàlla yónni ci jaam yépp mu doon yërmande doon koo xam ni la ko yàlla yónni woon jotal na ko, waaye waxoon ni tamit li ma yàlla yónni jotal naa ko na ngeen ma jottalil donte benn aaya la. di ñaan yàlla mu dolli ay ngërëm ak i tawfiix ci Mawlana xaadimu rasulillah, waaye di ñaanal Cheikh Mouhamadou Muntaka sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, di lawal ñaan googu ci mboolem kilifa diine yi, di ko ñaanal sunu kilifa Mawlana Cheikh Sidi Mbacké al Muxtaar. yal na sama borom yàggal leen fi te wéral leen ba seen yéene ci taxawu diine, ci taxawu lislaam, ci taxawu xeet bi sunu borom defal leen lu kawe seen njort. mbokk yi comme niñ ko xamee rek ñu ngi fii ci Darou Salam Diass al buqaatal mubaraka al buqaatal muqaddasa di ndokkeel ñépp ci bisu àjjuma ji muy sayidul ayyaam, bis bi nga xam ne sunu borom moo ko tànnal jullit ñi ñu ciy daje di gën a dundal seen pas-pas seen diggante ak seen borom. kon ñoo ngi ciy ndokkeel jullit yépp. mu mel ne nag tey waxtaan wiñ indi dafa jëm rek ci islaam ni mu nekkee maanaam diine ji yoo xam ne diine jëf la, maanaam diine liggéey nga xam ni doonul diine joo xam ni dafa ñëw rek ngir nit ki rek muy jàpp di julli di wér di yam ci yooyu, déedéet. naam yooyu ca la bokk, waaye dafa am yeneen yu ca bokk yoo xam ni bu ñëwul ci diine nit ki rek diineem day manqué, te loolu mooy liggéey wala boog mooy jëf. mbokk yi bu ñu xoolee alquranul karim li ëpp ci li muy wax ak ñun dafa naan man amela rek ko jëf, waaye liñ ci fekk man xaala naam am na, waaye man amela da cee ëpp. kon daf ñuy wan rek ni nit ki li muy jëf moo war a ëpp fuuf li muy wax, ndax diñ ci fekk lu bari man amila saalihan fa li nafsihi, waaye noonu ko ci fekkee lu baree bari inna allazina amanu wa amilu saalihaati, noonu ko ci fekkee i'malu ala daawuda shukran, waaye noonu ko ci fekkee i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminin. kon daf ñuy wan ni
islaam lim bëgg ci jaam bi ginnaaw bi mu xamee ay farataam mu góorgóorlu ci jëf mu góorgóorlu ci liggéey. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni amul benn jullit boo xamante ne nii jëmbat nga garab wala nga mbay ak mbay, maanaam garab googu nga jëmbat wala mbay moomu maanaam picc lekk ca wala doomu aadama jëfandikoo ca wala bàyyi ma yi, lu dul loolu sunu borom subhanahu wa taala dina la ko defal ab sarax mu ñeel la. dangaa ñëw jël genn garab nga jëmbat ko, garab googu nit ñi di ci jariñu waaye mala yi di ci jariñu, soo ko yëgee ak soo ko yëgul neen loolu sarax la. mu dellu waxaat moo wenn sallallahu alayhi wasallam ni nit ki dey mu jël ak buum takk ko ci sayu mat ràng ko ci ginnaawam dem jaay ko jëfandikoo njëg googu moo gën ci moom muy tàllal loxo di laaj, maanaam mooy liggéey. nga xam ni foofu mi ngi ñuy jàngale nit ki warta xeeb benn menn métier, mooy war na góorgóorlu ba fexe am lu muy yëngatu loo xam ni dina ko dimbali ngir mu mën a sàmm ngorom, ngir mu mën a sàmm dignitéem, ngir mu mën a sàmm pas-pasam. ndax niñ ko xamee aadatan rek nit bu fekkente ne mi ngi tàllal loxo saa su ne di laaj, day àgg ci léeg-léeg comme nit ñi tamit nit ak lañ, buñ gisee dee sa numéro sax wala ñu dégg sa jëm ah diw de xanaa day mel day laajati. fekk nag la gën nag mooy nee na nit ki di ñaq di dund, loolu mooy li ëpp solo ci moom. wax nañ ne am na benn bis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog ak saxaaba yi, benn waay romb ko, waaju sawar ci am pëstéef ni mu bindoo, saxaaba yi xool ko ba saag daan kii de xam naa ne nii mu mel nii ak xaal bi muy dunde ay kii bu doon jihaad ci yoonu yàlla. nga xam ne ñoom dañoo jàpp ni kii moom jëmmam bi ni mu mel rek mooy war a jël fital wala jaasi dem xare ji. yonte ne la bu fekkente ne day li ko tax a génn mooy lu mu wuti ngir dundal njabootam, huwa fi sabilillah, mu ne mi ngi ci yoon yàlla. mu ne bu fekkee tamit li ko tax a génn ñaayiru way juram dañoo àgg ci mage ba mënut ñoo def dara, muy uti li mu leen jox ngir dundal leen, huwa fi sabilillah, nee mi ngi ci yoon yàlla. mu waxaat leen ni leen bu fekkee tamit dafay génn te li ko tax a génn mooy lan, wut lu mu dunde ngir sàmm boppam ba du dugg ci war a dugg, na ngeen xam ne kooku mi ngi ci yoon yàlla. kon ndekete liggéey maanaam ngir toppatoo sa njaboot, liggéey ngir toppatoo say waajur, liggéey ngir sàmm sa ngor, yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na loolu ci yoonu yàlla la bokk. ne am na benn bis jamono yi nga xamante ne mi ngi soog a jóge Makka di ñëw Médine, xam nga jamono boobu yëf yi taxul góor mu neex, ndax bari na ñoo xamante ne nii ci Makkatal Mukarrama boroomi am lañ woon, te bi ñëwee Médine daanaka nit ñi daan nañ desal lekk di leen jox. foofa nag ñoom dañoo tànn ànd ak yonent bi ke seen alal muy am solo, ndax ñi ci ëpp ci ñoom ba ñuy gàddaay da ci am ñoo xam dañ ni leen yéen kër seen alal ji fii ngeen ko liggéeyee, kon nag bu ngeen waree demit war leen koo yóbbu. léegi bu ngeen bëggee ngeen toog ñu bàyyi leen, ngeen bañ a dem, ngeen toppatoo seen alal, wala bu dee da ngeen di gàddaay ànd yonent bi tamit ngeen bàyyi fi àll ji. ñoom ñu tànn ànd yonent bi sallallahu alayhi wasallam. wax nañ ni Abdurrahman ibnu Awf bu fekkente ne nii moom la yaakaar naa ko, bi mu ñëwee Médine am na yonent bi nu mu leen defoon dafa leen a seexale woon, muy muhaajiroon ak ansaar yi. am na ci koo xamante ne nii ki ko yonent bi boole woon dafa ne ko man de am naa ñaari soxna, bu la soobee ma bàyyi kenn ki jox la, am naa it ay kër, soo xoolee su la neexee nga jël benn maanaam ma jox la. wax ko daal ay faveur yu mu def dafa ne ko waaw loolu lépp baax na, maa ngi la ciy sant, waaye li ma bëgg mooy nga wan ma yoonu marché bi rek, man soo ma yéenee yoonu marché bi lii lépp bala yàgg naa ko ma defal sama bopp. nga xam dafa tànn moom dem liggéey
kenn maanaam di sukkandiku. wax nañ ni tamit benn ansaar mos na ñëw ci moom di ko laaj maanaam di ko laaj lu mu dundee wala lu mu am. mu ne ko sa kër ndax am na dara lu fa am mu ne ko am naa fa nangam ak nangam mu ne ko dama indil ma ko. yooyu ba nga ko indilee yonte bi daf koo yëkkati daan ni ñaar yi kan moo ko bëgg ku koy jënd benn waay daan ma de mën naa ci dërëm. mu waxaat ko benn yoon ñaari yoon ñetti yoon benn waay daan mën naa ci ñaari dërëm de xam naa loolu bu ñu ko doon misaal xëy na mooy vente aux enchères def naa loolu ñu ko waxee. bi mu ko jaayee ñaari dërëm yonte sax da ko jox ñaari dërëm ni ko jëlal benn dërëm bi nga jënd ci ab dund yóbbu ko sax njaboot te bàyyi ko fa. ni ko jëlal beneen dërëm bi nag nga dem utal ma ci benn maasu sémmiñ nga indil ma ko. waaye dem jël benn def noonu la ko yoon sansan waxee bi mu indee maas bi maanaam bi mu indee bopp bi laa bëgg wax yoon sansan jël benn bant takk ko ci ba mu dëgër ni ko am demal nga liggéeyi. ni ko nag fii léegi fukki fan ak juróom bu ma la fi teg bët demal nga liggéeyi. wutal ay matt nga di ko taxañ di ko jaay. waaye itam dem def noonu dem fukki fan ak juróom yoo xamante ne nii yonent bi gisu ko. mu dem ba fukki fan ak juróom yi mat bi muy ñëw ab dërëm la yóbbu woon mu indi fukki dërëm. lee mu jënd ci ay yére lee mu jënd ci ab dund yonent bi ne kon yoon waa ngoog liggéeyal mu ngoog. kon ndekete islam toujours day bëgg nit ki di dund ci ñaqam waaye tamit day bëgg muy def ay ni ko sëñ bi waxee ay injaazaat yoo xamante ne nii ginnaawam maanaam njaboot gii ñëw maanaam maas gii ñëw danañ xame ci ni ñii fi jaar ba jàll doo ñoon ay yaafus. loolee mbokk yi buñ ko jàngatee rek lay taay la ci jëmm ji bëgg jël exemple tey muy Serigne Cheikh Saliou Mbacké qaddasallahu ruuhahu maanaam fi mu bokk rek kuy sa waajur ñun Serigne Saliou Mbacké defe naa loolu identité gënu koo màgg. Serigne Saliou kan moo ko meññi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul waaye moom loolu lépp xam na ko waaye dafa tànn liggéey ak jëf. ndax mbooleem ñu ko xam bañ nga xamee ba léegi te xëy na ñu bari sax yéex nañ koo xam ngir doonu jëmm joo xamante ne nii foo daan xool gis ko ci waxin ngir lan teel a gëm teel a tàggat boppam ci liggéey ak jaamu yàlla. ñaata dëkk la taxawal di fa yar ay dong di leen tarbiya ñaata daara la sanc ay junni dong di fa jàng te kenn du fay dara te dañuy dund. waaye dama naan ñaata jumaa la tabax ñaata jàkka la tabax ñaata dongo ñoo mokkale alquran bind ay kaamil ci keppaaram. yooyu daf boo koy lim maanaam du jeex. ñaata alal la yëkkati bu ko fi nekkal sëñ Touba wootee mu jël alalam jooju def ko ci liggéey sëñ Touba boobu te defin wi doon defin woo xam ni da koy def ba noppi nit ñi soog koo yëg nga xam ni bu koy yóbbu daanaka rek lim bu néew lay bool lay yebal rek ñu dem taxawa loolu. ba ci liggéey bi nga xamante ne nii Cheikh Mouhamadou Mountakha Al Bachir mi ngi koy liggéeyal sëñ Touba ci yeesalaat néegu bi yàlla bi muy jumaay Touba ji wax nañ ni Serigne Cheikh Saliou Mbacké yëkkati na milliard jox ko Cheikh Mountakha te déggoo ko te daanaka rek bi mu noppee lañ koy soog a xam. kon kooku dundam gépp jeexal na ko ci liggéeyal yàlla liggéeyal lislaam waaye liggéeyal maamam ju teddi ca Mawlana Xaadimu Rasul. waaye nag gis nga yàlla ni mu def mbiram ba mu demee ba war a làqu suñ borom da ko yebal xel kom fa mu doon liggéeyal Sëñ Tuubaa ndax mënoon naa wàcc fu ne
waaye ni mu doon dunde ci taxawu daara yi, ni mu doon dunde ci tabax ay jumaa, ni mu doon dunde ci tabax ay jàkka, ni mu doon dunde ci mbay noor ak nawet, ci yar ak jur, nga xam te ne maanaam yëg gum yëg ni nit ki boo nekkee ci àdduna maanaam da ngaa war a sukkandiku ci wér gi la yàlla may ak man gi ak tal gi mën cee dund liggéeyal yàlla. loolu tax na suñu borom bi muy wàcce dogal bi maanaam ca fam doon liggéeyale lislaam fa la ko suñu borom subhanahu wa taala dogale. waaye mbokk yi bu fekkente ne nii ñi ngi def ab seetlu, mën naa jël exemple comme ñu féete Mbuur. bu weeru koor musaana jot ngay dégg njabootam gi nga xam ne ñooy jiite ci jumaa njaareem ji, maanaam muy ay doomam wala ay sëtam wala ñoo xam ne moo leen yar, alxuraan ji buñ koy jàng da ngay bëgg guddi gi yëpp maanaam ñu fanaana di naafila ngir neexit wi, ngir wér gi, ngir gaawaay gi. waaye loolu da cay liggéey bu am solo, ndax am na mel ne mbokk mu baax moo xam ni ci daaram la yoroo ma xam ko. nee na ma sëñ bi daa xëy benn bis rek jël ay dongo yu baree bari ut ab sëñ daara boo xam te ne nii dafa jàng ahkaamu tajwid ba xam ko, mu koy fay lu bari ngir mu tàggat ci dongo yooyu. nga xam ni bëgg gi mu bëgg alquran, bëgg gi mu bëgg lépp lu muy def mu nekk lu wér, loolu bokk na ci tax sëñ bi def loolu, ngir bëgg xale yi bu ñuy jàng alquran mu nekk njàngin moo xamante ne nii ku jógee ba Makkatal Mukarrama wala feneen fu lu ci réew mën a doon ci ñi xam da leen tudd diine bu ñëwee duñ ci mën a xoos bi benn araf. lépp nag mu ko daan def ngir liggéeyale ko sëñ Touba, waaye ngir liggéeyale ko lislaam. maa ngi fàttaliku ndeysaan jamono yi nga xam ne ni ku tedd ki taxawal na liggéey bu tedd bii muy jumaay Daaru Salaam, ba liggéey ba àgg ban toll ci war koo nag ubbi muy inauguration. foofu defe naa sëriñ bi dafa ñoo waxoon ni mbooleem kilifa diine yi nekk ci réew mi na ngeen fa dem ngeen yëgal leen ko, moo xam Touba, Njaasaan, Tiwaawan, Cenaba, Mbuur ak li ko wër, Daaru Salaam fii ak li ko wër, fu nekk rek am na commission bu fa dem wala boog am na mbooloo mu fa dem taxaw loolu. maa ngi fàttaliku yoon woowu sama ñaari sang yu tedd yi ma jàkkaarloo bokkoon nañ ci ñu àndaloon, muy fadilatu Cheikh wala mi ak sëñ Modou ak sëñ Lamp Kan. maa ngi fàttaliku sëriñ bi daan ni ñu fu maanaam kilifa dina nekk rek na ngeen fa dem yëgal ko bis bi ñu waajee ba war a dem ci sëñ Cheikh Saliou, dafa am benn taalibam bu baax bu dëkk Mbuur bu naan sëñ Moussa Ndiaye, ñuy màng poso bi di leen jaal ñoom ñëpp. dañ cey jokkoo mu ne ma sëñ bi de maa ngi am yaakaar ne jamono yi ñu tooglu mi ngi ci maanaam toolam yi ñu naan Lagan fa la nekk. daa di may boole ak jëwriñ ja nga xam ni moo fa nekk ni ma woo leen ko, bu ngeen ko woowee bis bi ngeen war a ñëw sëñ bi dina leen ko wax. yàlla dogal ñu def noona. biñ ko defee ñu xëy ànd ak suñu sang yu tedd yi, fekk dox nañ lu bari, dem nañ ci dëkk yu wuute. ñu xëyee Touba daan ne Lagan ñu ngoogu. waaw def naa bisub àjjuma la woon sax su ma ko fàttalikoo bisub àjjuma la woon muy yoonu bëri ay tawféex, yoon yoo xam te ne nii lañ ci jànge bari na lool, waaye yoon wuñ yëgee ni Serigne Sidi Mbacké ñëpp la uuf. yàlla dogal biñ demee su ma juum ñu ngi fa àgg waxtu yor bu dang diggante 11h jàpp midi yooyu. ñu toog ab diir mbokk bi ñëw daan ni sëñ bi neen ma ngeen agsi. ndeysaan mu dalal ñu dal bu rafet, accueillir bu rafet, jox ñu itte, toog déglu ñu. sëñ Modou leeral ko li doon na suñuy tànk. bi nga ko leeral ba noppi wan ko këyit yi mu xool, ndeysaan xool laaj ñu sëñ Sidi jumaa jooju fan la nekk. ñu wax ko fi mu nekk.
moom lim ñu njëkk wax sax dafa ne sax yéen de da ngeen may nuróol ñi nga xamante ne nii ci waxin mooy asaabul kahfi ñooñu suñu borom innahum fityatun aamanu bi rabbihim da ngeen may nuróog ñooñu daal nañu nag wa zidnaahum hudan gen nag yàlla nañu ko yàlla boole nga xam ne moom bi mu ñu gisee rek moom daf ñun dañ koo jox waa asaabul kahfi dafa naa sëñ moo li ma wax ñoom ñëpp ñu ngi nii seere lañ ci mu waxtaan ak ñun xool plan bi xool liggéey bi daan ni ñu daara ji jumaa ji fan la nekk ñu wax ko fi mu nekk mu ni Serigne Sidi dey def maa uutu defal ma ko ndax lu mel nii bëggoon naa ko ci boor yooyu waaye suuf sa mu am tuuti lañ lëj kon Serigne Sidi lii mu def man la ko defal xoola reconnaissance boobu mu def ni xam ne fàgg woon na fi nga war def ba pare waaye nee na suuf sa daa am tuuti lañ lëj kon nee na Serigne Sidi lii mu def man la ko defal kon kooku alalam gépp li mu bëggoon rek mooy fu placé rek mu def fa néegu bi yàlla wax na ni fii mu def jumaam ji nekk corniche Touba ay nit ñu bare ñëw nañ di ko laaj pour mu jaay leen ko ñii bëgg koo def ay station ñii bëgg ko def yeneen yitte ba ci daan fay lim yu bari waaye lan la daan wax dinaa ko jaay koo xamante ne nii maanaam moom njëg gi ki ma koy jaay yéen moo leen ëpp njëg waaw moo leen ëpp njëg nga xam ne ba mu ko defaree ba noppi rek maanaam da leen wax ni fii néegu bi yàlla laa fi def ba ca biir Ndakaaru Almadi maanaam fa nga xamante ne nii kenn ku nekk da nga fay bëgg am kër ngir wane ne am nga fa kër ngir bëgg di fa dallu moom ba ka fa yàlla wërsëgalee lu mel noonu li mu fa jëkk xalaat mooy jumaa ak daara wax na ni sax njaal benn gi bi mu koy def xëy na ña dëkk ci gox booba la mu fay bëgg a def ak ñoom nañuy dundee jàpp nañ ni xëy na ñaari àndut ba mu jigi amoon ab diggante boo xam ne liggéey bi taxaw na waaye in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum yàlla képp ko taxaw di ko liggéeyal da lay dimbale ba noppi dëgëral la waaye li naan la muy def foofu ñooño xëy na njaalbéer gi xamuñu ko waaye mujj na ñu dëkk ci quartier boobu ñëpp seeni doom ña ngay jàng ca daara ja bu heure julli jotee ñoom ci jumaa ji la ñuy julli noonu la ko defee Touba noonu la ko defee Mbacké noonu la ko defee Mbuur nga xam ni Mbuur jumaa ja boo xamee cosaan bi rek da ngay xam ni maanaam ku yàlla liggéey loolu la moom Serigne Cheikh Saliou ndax wax nañ ni mbébétu Serigne Saliou la woon Serigne Saliou moo bëggoon jumaa njaareem ni mu mel ñu am ko fii Mbuur liggéey boobu lu bari xam nañ ko ci njaal benn gi sax am na kilifa gu mu ko joxoon waaye ginnaaw bi liggéey bi mu tàmbalee ab diir yàlla indi ab dogal ci Mawlana Cheikh Saliou Mbacké yàlla yokk leeram Serigne Cheikh bi mu ñëwee mbébét googu moo ko àggali te dama naan ab liggéeyam yomb naa xàmmee boo rombee liggéeyam da nga xam ne lii ab liggéeyam la day taaru te simple te dëgër loo romb da nga xam ne lii ab liggéeyam la noonu mu ko defee ci jumaa yi noonu la ko defee ci ay jàkka noonu la ko defee tamit ci dimbali ay doomu aadama yu baree bari yoo xamante ne nii kenn xamuñu toll kon moom ñëwul rek daan ni am naa baay bu baax am naa maam ju baax naa toog rek luñ li ñu liggéey jox ma rek may nangu àddiya moom defut noonu ndax bi muy tàmbali liggéey sax boobu wax na ni waajur wu tedd yi mi ngi fi Mawlana Cheikh Saliou Mbacké ñun bari ci ñun murid yi jàppoon nañ ni sëñ Moustapha mooy taawu sëñ Saliou ñu bari parce que ngir effacé gi mu effacé wu ñu bari xamuñu ko woon ndax lu tax nekk rek ci liggéey ak jaamu yàlla daanaka bi Serigne Saliou làqoo buti jaam yi ci la ñu bari soo nga xam ni amoon na doom juddu sëñ Cheikh mi mooy ab taawam néew na télé booy xool gis ko ca jamono booba waaw néew na nga gis programme nga dégg ñun seen Cheikh nga ca doo ko gis ngir lan liggéey ak jaamu yàlla liggéey ak jaamu yàlla kon kooku royukaay la ci mboolem képp koo xamante ni kilifa nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala li mu santaane mooy nit ki di
jaamu yàlla te bañu sukkandiku rek ci am naa doom ju baax wala am naa maam ju baax. teraanga bu ne soo ko bëggee farlu moo la ko may waaye du sukkandiku rek maam ju baax mu ne waa soo amee maam ju baax te yow jëfoo dara ndax loolu dina am njariñ loolu moom amul njariñ kon nag muy royukaay bu mag ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala jëfam yi nga xamante ne bàyyi na ko fi yal na sa borom teg ko ci ay loxo te sàmm ko te lépp loo xamante ne maanaam jëfal na ko diine jëfal na ko maamam ju tedd ja jëfal na ko waajur mu tedd wa suñu borom fay ko ci lu kawe njortam yal na ko yàlla boole ci nga xamante ni ñoom la suñu borom naan yaa ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati waaye yal na ko yàlla boole ci nga xamante ni ñoom la suñu borom naan inna alladina amanu wa amilu solihati kanat lahum jannatul firdawsi nuzula xaalidin fiha laa yabxuuna anha xewala in uridu ila islam astaatu wa ma tawfiq illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh maliku ya muminu ya muhayminu اغفر لي بسم الله يا من يؤمن ملك يا مؤمن يا مهيمن اغفر لي بسم الله يا من يؤمن